ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel Senevision.com ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen bu baax a baax ñu dellu seeti seen émission waar wi nag dellu si ci beneen numéro tey ñu doxantu ba Touba Daaru Tanzil fekk fi jawrin sang boo xam ne ñu ngi ko woowee Serigne Mbacke Lo Serigne Mbacke nag bokk ci kuréel gi nga xam ne moo di Raziat waaye nekk huileur fii ci Touba Daaru Tanzil Serigne Mbacke ñu bàyyi la nga nuyoon teg mbokki internet yi lay bàyyi xel ci Senevision.com. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna si ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Senevision.com. di leen dalal jàmm. di leen sant ci déplacé bi nga xam ne déplacé ngeen ko ñëw seet si fii ci suñu barabu bopp bii di Naylul Maram. am na solo bu baax a baax Serigne Mbacke comme noonu nga ko waxee rek ci nuyoo bi waaye bu ñu bëggoon a xam Serigne Mbacke ci tënk bu gàtt rek kan mooy Serigne Mbacke ci wàllu liggéeyam. Serigne Mbacke Lo Naylul Maram mooy Serigne Mbacke Lo président conseil administration bu Raziat SA. di kuréel gi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba di huiliers yi nga xam ne ñoo dajoo ci biir Touba plus de 150 unités ñoo leen composé. ñuy liggéey ci wàllu transformation produits locaux yëpp. waaye la ca ëpp mooy wàllu diw nal diw. mooy bu gerte gi jógee ci producteur bi mooy baykat bi ñu ñëw ñu trier ko tànn ko ñu décortiquer ko jox ko jigéen ñi ñu tànn ko mu ñëwaat ci huiliers yi ñu nal ko huile brute buñ ko filtré ba noppi jox ko ñi nga xam ne ñooy conditionné ñu conditionné ko jaay ko ci biir marché bi. moom solo bu baax a baax xamle bi yaatu na mais ba tey sëñ Mbacke bëggoon nañu dëkk ci seen wàllu liggéey ci bërëb bi comme noonu ko waxee ndax ne ku ne sëñ Mbacke Lo Naylul Maram ne huileur bi naka lay demee ci barab bi. waaw loolu moom lu simple la yomb naa xam mooy comme li ma la wax nii rek. xam nga gerte day produit boo xam ne bu am solo la ci sous-région bii ñu nekk. rawatina Sénégal. parce que mënees nañ ne mooy seen matière première. bi nga xam ne mu ëpp doole ci li ñuy producter li ñuy génnee. huile it muy huile d'arachide huile boo xam ne ginnaaw huile d'olive mooy huile bi ëpp nit ñi bu ëpp njariñ ci nit ñi wala bi nit ñi ëpp luñ koy utiliser waaye mooy huile bi gën ginnaaw huile d'olive. huile d'olive rek moo ko ëpp doole mais beneen bu dul moom rek moo la ëpp ay njariñ ci doomu aadama dunditu doomu aadama. Sénégal nag am ci macha allah am ci lu doy sëkk loolu tax huiliers yi dajale ci fii barab bi yëpp di secteur boo xam ne bu am solo la ci ñoom it. mu mel ne Touba. xam ne commercialisation arachidière moom mën nañ ne ci Touba la. buñ tuddee Sénégal ak Touba ngay tudd. parce que ñoo ci ëpp doole ci opérateurs yi ñoo ëpp doole ci transformation bi ñoo ci ëpp doole. mi ngi noonu am na solo mais sëñ Mbacke liggéey bi ñan ñoo la ci jàppale. ay góor ñoo ci nekk wala bari na soxna yu ci yëngu wala liggéey bi naka la demee. waaw liggéey bi moom bari na ñu ci jàpp. benn chaîne de valeur la boo xam ne boo génnee baykat bi transporteur bi mi ngi ci da ciy gis boppam. parce que ñun ci tool ya ca biir àll ya diggante Tamba Kolda Ziguinchor ak mboolem fi nga xam ne gerte am na fa barab yooyu lañ koy jëlee transporteur bi dana ci liggéey en même temps. bu ñu ñëwee ba ak suñu stock yi mooy suñu dépôt yi. am na ay emploi yu takku yoo xam ne ci wàllu góor danañ leen jël xanaa ñoom ñoo yore wàllu machine yi di décortiquer. suñ jógee ci décortiquer yet am na ay jigéen minimum unité boo ci fekk da nga fa fekk 150 wala 200 femmes yoo xam ne ñoom ñooy trier gerte gi parce que gerte day matière boo xam ne buñ koy jëfandikoo lu baree bare seen la bu gudd boo xam ne dañ ciy liggéey. buñ ko trier ba tànn ko ba setit ci lañ koy doon jëlewaat ci dépôt boobu. indi ko ci usine bi. ci machines yi nga ay machine presse ba tey foofu ay emplois yi nga fi am yoo xam ne ay góor moo ci ëpp. ñu liggéey ci machine yi bu génnee am na yeneen jigéen ñoo xam ne ba tey ñoom ñooy raxas bidon yi ñoo koy toppatoo. ak it
mu delluwaat ci transporteur bi. mu yóbbu ko ci barab yi nga xam ne fa la war a jëm. am na solo baax mais bu njëkkee dañ daan gis ne huileurs yi dañ daan jël seen gerte yi di ko distribuer ci nit ñi ñu koy xooli di ko defar bu ñëwee muy manqué ñu am ak ñoom problème est-ce que noonu ngeen di liggéeyee ba léegi wala léegi da ngeen am barab boo xam ne ci la leen jigéen ñi di fekk ñëw tànn gerte gi xolli ko ànd ko génn liggéey bi. waaw loolu jamono romb na ko bu yàgg. ndax évolution bi ñuy def nii ci jamono comme ni nga xam ne léeg-léeg nga gis dara ñu dox tuuti loola soppeeku. te machines yi nga xam ne ñun moom la ñuy utiliser. mooy yi nga xam ne moom la nouvelle technologie adduna bépp ni ñuy li ñuy jëfandikoo moom la ñuy jëfandikoo. bien que nag wóote nañ ay moyens tuuti mooy ay laboratoire ak leneen waaye machines yi nga xam ne moom la ñuy pressé il moom yenn la ci àdduna. machine bi day am capacité minimum am na ci machines yi gën a ndawee 20 tonnes wala 30 tonnes. par jour. am na ci yoo xam ne dem na ba 100 tonnes par jour. li nga daan utiliser ci par jour xam ne 4 mois wala 5 mois. une semaine boo mën nga ko cee liggéey. ñaareel bet mooy ni ñu ko daan utiliser di ko jox jigéen ñi di ko dem ak a ñëw. loolu wàññeeku na bu baax. donte sax jeexagul waaye bari na ci barab yoo xam ne jeex na fa comme suñ fii. machines yi ñu utiliser suñ noppee jigéen ñi fii la ñuy ñëw comme emploi solaire maanaam koo xam ne dañ koy jël journalier mu ñëw xëy liggéey bu noppee mu dem foofat fi la njariñ la ëppee. ndax booba. ci bu njëkk 200 ba 500 mënu ko weesu par jour léegi jigéen gi saa yu wàcc day am 2500 jëm 3000 francs par jour. ki nga xam ne dafay xëy rek 8 heures en 18 heures. ñu bàyyi Aaron na mu dégg ci question yi. waaw xam naa ne comme fi mu ko waxee sax mooy wàllu jigéen ñi ndax bu ñu xoolee. souvent liggéeyu doole weegee ci aju góor ñi lañ koy jox mais bu dee système technique bi souvent jigéen ñi ñoom ñoo ko yor te jigéen ñi ñoom ñooy gën a néewle lu ñuy am ci boobu la liggéey. est-ce que jaaduwul ngeen gën a xoolaat système bi nga xam ne ni yéen a ngi koy doxalee ak seen diggante ak soxna yi. kay jigéen ñi bu njëkkoon ñoo ci gënoon a néew waaye actuellement nii daanaka mën nañu moo góor ñi ñooyam parce que minimum jigéen gi nga xam ne dañ koy jël par journalier parce que dëkk ni ñuy jëlee mooy bu ñu xëyee danañ jël 100 personnes wala 150 personnes dañ ko jël par jour 150 personnes yooyu ñi ci gën a néew la 2500 jëm 3000 dañ koy am. loolu boo ko multiplier woon par li ñuy fay góor yi parce que da ngay wax ne ñooy am te jigéen ñi dañuy am possibilité mën a xëy si bu midi jotee bu la soobee nga mën a dem sa kër toggi añ wala boog la nga war def nga def ko nekkul lenn luñ la téyee loo xam ne da nga naan mënumaa ñàkk bañ a dem. kem li nga liggéey rek moom lañ lay fay. kon dafa mel ne kii bi sans soppi sensé na tontu foofu côté boobu. na bëggoon na maa xam it comme man sama xam-xam màccul ci wàllu dëwlin ak ya ci aju gerte goo xam ne dafa am aflatoxine ak xeet yooyu souvent est-ce que danañ ci liggéey diw. waaw gerte matière xam nga loolu day baat la boo xam ne dañu fay jiitu. depuis 65 ba léegi ñu ngi koy wax ngir réew yi néew doole ngir ñu gën leen a néewal doole. mais aflatoxine bépp produit boo xam ne mi ngi jógee ci suuf bisaab bii rek am na aflatoxine. wala moo ko ëppalee sax. yi produit yëpp ñoo ko am. mais doo ko dégg souvent la ëpp ñu di ko wax ci gerte. parce que amuñu ñu liñ ciy importé wala boog liñ ciy am ñu liñ ciy produire. bariwul noonu. gerte nag day produit boo xam ne réew yi néew doole ñoo ko ëpp lu ñu mën a produire parce que ñoo am barab yi ka ñu mën a produire. loolu politique la boo xam ne day jógee ci occidentaux yi ngir ñu bu ñu déclaré nañu nangam dafa am nangam su ko defee nit ñi nga xam ne ñoom dañoo xaw a nooy tuuti gëm occidentaux yi dañuy daal di dellu gannaaw ci ne tubaab bi nee na nangam ak nangam ak nangam mais produit yëpp ñoo am aflatoxine. gerte nag yàlla defal nañu ci tawfeex ba boo ñëwee fii comme li may faral di wax rek ci visite bi fi xale yi mujj a def. ma ne leen gerte noonu ko tubaab bi ñu waxee ne am na aflatoxine d'accord mais machines yi ñuy utiliser ba liggéey ko yëpp ba mu agsi waat ci seen développeur bi ba mu agsi am nañ produit yi nga xam ne mooy dañ koy def ci table traitement ba aflatoxine boobu génn dañ. bi loolu de bi ñu ñëwee ba trouvé loolu am na leneen lu ñu waxaataat ne ne nañ ci def vitamine A. muy loo noppi rek ñu tegal la leneen ngir yow doo mas a dem mukk. loolu rek mooy wax ji. mais pas que léeg-léeg ñu wax la aflatoxine mais léegi loolu en tant que yéen ñoo xam ne seenum xëy ci loolu la nekk. waaw ban système ngeen war a mën a teg ak nan ngeen war a mën a booloo ba xeex loolu mu jóg fi. loolu mooy nit ñi nañ leen di wax dëgg wax leen li xew te sans ñu di leen ñuy politiser mbir mi système buy yor am réew wala buy développer am réew bu ca politique dugg na ko ña ko war a yor nañ ko yor. boo demoon Inde actuellement yi xamuñu huile boo xam ne dañ naan dañ koy rafetlu di ko conditionné. ñoom huile bi saa yu huile d'arachide nee nañ amul ñoom dañ koy utiliser noonu. sans ñu di ko raffiné wala nangam diw sax dañ ko ciy def. defe naa daje nañ fi mën a ne diw sax dañ ciy diw seen yaram pour wér. parce que jàpp bu ñu ñëwee fii bu ñu leen waxee ne leen ñu suñ diw gi dañ koy filtré bu ñu ko filtré ba aflatoxine bi dem ci pat bi ba noppi. dañ koy yóbbuwaat ci la ñuy dindi ñu di ko raffiné ak yooyu dañ naan non non. huile d'arachide ajiwul raffiné. parce que huile d'arachide moom romb na foofu. campagne 2017
dañu gisoon ne gerte gi de campagne bi baaxul woon vraiment ndax boobu chinois yi ñëwuñu woon bàyyi leen gerte gi lambagee ci aju ren nag jiitu maanaam gouvernement bi bàyyi nañ chinois yi ñu am sañ-sañu ñëw jël gerte gi exporté ko yóbbu ko seen dëkk ñu gis leen ngeen di coow ne yéen defarkati diwlin yéegi ci aju am ngeen ay jafe-jafe yéen waa kuréel Rasiaat problème boobu déjà ndax réglé wu na. déedéet réglé wul ba tey problème bi sax dañuy wax ne dafa gën a dolleeku. parce que ñun lañ daan wax rek la ñuy faral di wax. am réew bu ñu ko bëggee développé dañuy boole kii théorie ak kii pratique. wala ki xam dara ak ki man dara. man damay jàpp ne Sénégal sax xam dara dafay yombul waaye man dara moom am na fi. mooy secteur bi nga xam ne mooy produit maanaam ñi nga xam ne ñooy liggéey ci filière bi. xam dëgg-dëgg liy ñor ci réew mi. dañ leen di war a bàyyi xel ci waxtaan yi ak diisoo yi ak li ñuy waxit ñu di ko jàpp. ba ñu jàpp ne kuy wut dara rek la. parce que ñëpp dañuy wut dara sax d'accord. mais nag ay réalité am na ci. problème boobu amoon it mooy ñun li ñu doon déclaré rek mooy gerte gi waruñu koo jox Sinwaa yi ñu di ko yóbbu Siin. Sinwaa yi bu fekkee ne dañoo bëgg a liggéey ak Sénégal nañ leen di jaay matière finie. mais matière première bi nga xam ne mooy gerte te ñëpp xam ne Sénégal ren gerte gi doyul li fi ñor doyul nga wëlbati ko nag transformé ko maanaam Sinwaa yi ñëw jënd ko lépp yóbbu ko ñëpp gis nañ ne danañ am rupture ci suñ kanam tuuti. rupture bi yi ci gën a metti mooy xam nañ ne ñun mënuñoo ñàkk repasse mënuñoo ñàkk élément. heure bii daaw ràkkal mi ngi jar 110. tay bii boo ko doon wër 200 ngay wër te mënoo ko am. usines yëpp am nañ problème mooy sédiment indiment ñëpp ku commandé wu bitim réew. damaa jàpp ne am produit nag jaay ko ay nit wëlbati ko say usines di commandé waat feneen te ay employé waroon cee mën a liggéey loolu am xel mënu koo nangu. jiwu moom dama ko jëlale. parce que heure bi buñu ci daan àgg opérateur semencier yi nga xam ne ñoo daan jënd di stocké xanaa état bi ci la sukkandiku woon daan jàpp ne ñoom ñooy ay branche te yàgg na génne na ay notification ba noppi kenn ku ne mu ne la wutal ma nii nga ne ko mën naa ko am yoo xam ne wuteegoo ko ci àll bi di yaakaar mu wàcc pour nga jënd mu libéré mu commercialiser gerte gi sin waaye yóbbu ko ca bitti kooku bu la waxee mën naa amit wax na la lu mënta nekk te loolu ci suñ kanam la ne dañ ci teg suñ bët kon semence su ren le taux dana am prix boo xam ne am na ñoo xam ne ñi seen loxo jotul ginnaaw duñu mën a bay. est-ce que yéen seen intérêt ngeen ni wax wala intérêt baykat yi ndax ñun booba léegi dañoo gisagul benn baykat taxaw ne ah man gerte gi nii gerte gi naa seen bopp ngeen ni kaasal wala baykat yi. ñaar yëpp ñu ngi ci. ñun ay décortiqueuse maanaam dañuy décortiquer gerte di def stock di jaay. kon li ñuy wax ni koo xam ne danaan jaay minimum 200 tonnes wala 300 tonnes te mënoo am dépôt 100 tonnes wala 50 tonnes. kooku bu la waxee ne la amul gerte ci mboolem sous-région bi te bala ngaa génn dem Kaffrine gi da nga dem am gerte léegi yaa ngi biir Casamance te mënoo am gerte. deuxième bi mooy gerte gi ñun ci suñu jëmmi bopp ñun bu fekkee ne au cadre commercial rek gerte ñun mu jar 500 ak mu jar 1000 francs ñun ñu yem ci ñun. parce que ñun dañoo nekk ci diggante bi rek. waaye bu ñu baykat bi jaayee gerte faaw ñun ñu teg ca benn marge door koy jaay seen waa bi wala ñu jaay ko keneen. kon. ñun marché bi ma ala kulli àll moo ñu ci tax di liggéey. mais boo gisee ñuy défendre yenn yi mooy baykat bi nga xam ne mi ngi ci suuf jaay gerteem. jaay na ko 300 ñun dañuy wax ne gerte mën naa jar ba 500. waaye nañ fexe ba baykat bi li ci war a dellu si waat ci moom la ci dellu si ba noppi. ñu door koy génnee réew mi li nga xas jaay mu génn réew mi da nga koo ñàkk. ñun loolu la ñuy défendre. njiitul Rasiaat di soxna Mame Khary Mbacké moom APR la bokk. lan mooy taxawaayam ci jàmbat yi ngeen di jàmbat. ab opérateur économique ci économie la mën a wax. wala boog ñun moom ci la ñuy wax ñun du ñuy politicien. ñun dafa benn facteur économique boo xam ne. filière boo xam ne war nañ koo régler organiser ko. Sénégal war cee liggéey. état bi war cee liggéey. ñu taxaw di ko défendre. suñu njëriñ la parce que ñun am nañ 20 000 emplois yoo xam ne actuellement nii boo duggee ci biir ismi da nga xam ne liggéey. ni ma ko amee entreprise Naylul Maram. existe am. mbooloo daan fa liggéey minimum 150 personnes ci ay jigéen daan fa liggéey lu mat. 30 personnes wala 25 personnes daan fa xëy. tey boo xëyee boo fi duggee nii te gisoo fi kenn nit. te loolu am man bu dee décortiqueuse si rek Touba mi ngi fi 300 et quelque astafurlah 400 et quelque mi ngi fi. bu dee huiliers yi àgg nañ ci 200. yooyu yëpp nag nga wër ko am na ñoo xam dañoo boole noonu di décortiquer am huile. am di huiliers yi. ñooñu nag plus de 600 unités yoo xam ne ñu ngi toog fermé toog liggéey ñun bu fekkee ne loraange la dañuy wax ne ñoo ci gën a néewle. parce que waaye nag ñi néew doole nekk suñ gannaaw te bu xëy siwul tey bu subaa mu ne laa ëmmab dépasse nga yëkkati dara jox ko loolu metti na du àgg ci président ci ñun ñi la yem. kon am na njariñ lu ñuy jariñ réew mi. loolu defe naa président taxawaayam mooy mu bàyyi xel ñooñu taxawal leen benn plateforme boo xam ne. ñëpp dañ cay bokk
bu gerte ñoree ñu xam ne temps ñor na fi ba ñu déglu benn secteur boo xam ne ca Ndakaaru lañ nekk wala ci beneen bërëb lañ ne. di estimer naan nangam ñor na fi te li ñuy wax si mënuñu ko justifier. parce que damay wax ne filière boo xam ne nekkoo ci biir. loo ca wax mënoo ca seere. parce que xamoo ko. nit ki du atteel du juger loo xam ne xamu ko. ñun ñu nekk ci biir filière bi nag ñun ñoo mën a xam liy ñor ci biir réew mi. waxtu wu ci ne ñu mën ko détails yooyu ci ñun rek lañ ko mën a jële président dañ koy fàttaliwaat ne ko ci biirum njabootam lañ bokk. njaboot googu ñu bokk nag nañu bàyyi xel ci wax yi di ñu bàyyi xel ci jëf yi te xam ne existé nañ am nañ. am mbir nag boo xasee am ba noppi te mën a am mën a amal njëriñ réew mi parce que dama ne la 300 000 tonnes ñun dañ koy presse. ci année bi. 300 000 tonnes 20 000 emplois di ca liggéey. lu bokkut ak transporteurs yi bokkuñu ca yeneen ak yeneen bokku ci. njëriñ loolu rek boo ko seetee moo ëpp doole lu baree baree. parlant de njëriñ loolu bëggoon nañu génn doxantu xool emploi yi xool bërëb bi naka la liggéey bi demee bu fekkee dina. jàpp incha allah mën ngaa ñëw ñu. acca bokk kon man. fii moom mooy dépôt bi nga xam ne ci lañ daan def diw gi. buñ ko filtré bu jógee ci seetar na beelu ba noppi. ci lañ ko daan conditionné maanaam def ko ci kii yi. daa mel ne fii moom. ñu ngi nii defuñu dara. waaw loolu moo tax nga fekk mu vide. minimum di 400 bidons 500 bidons par jour moom mooy dépôt bi fii moo koy dara fii kay dara nekk fii lay ñëw nii ñu filtré ko. pat bi ci jógee ci lay mooy dajale aflatoxine bi. yenn kii yi nga xam ne dafa ànd ak gerte huile brute bi bu fa xasee jóge mooy koy dajale pat bi moo nekk nii moom la ñuy génnee nii moom la ñuy ñi nga xam ne ñoo am ay moyens pour jigéen yooyu ci la ñuy defee saabu dakk yi ñuy def nii ñoom ñoo ko fi ñëw jël si saabu xeme waaw saabu xeme bi ok dépôt bi nii rek ni moom ay maanaam li ñuy liggéey par jour fi lañ daan nekk minimum ay 50 tonnes jëm kaw te dépôt bi ci lañ daan minimum semaine bu ci ne daa nga livré maanaam 100 tonnes wala 150 tonnes yoo xam day génn dem Dakar wala mu dem ci usine d'éléments de bataille. ràkkal ji moom ñan ñoo koy jëfandikoo fii. ràkkal ji. usines yi nga xam ne ñooy def élément de bataille yëpp ràkkal ji lañ daan utiliser. waaw mooy Sedima ak Enima ak Prodac ak Avicenne ak. FK ñoom usines yi fii liggéey mboolem ci élément de bataille ak repasse yëpp moom la ñuy utiliser. moom la ñuy jël. waaw parce que mooy seen matière. machine yi bu fekkee ne seen waay yi liggéeyaguñ yeneen yi ñu liggéey yëpp même forme bi nii la bu dee ci indien yëpp comme machine forme bële mën nañu liggéey bu ko ëpp doole. machine yi moom xanaa war na seer de. dañ machine yoo xam ne 13 millions lay jar am na ci yoo xam ne ëpp na 30 millions. waaw tolluwuñ ay prix. moom mooy tàngal ndox mi pour léegi gerte gi buñ ko chauffé wu pour mën a ñëw ci machine bi. loolu moom machine yi ñoo ànd machine day ànd ak benn scène boo xam ne day xaw a nga xam ne buñ daan liggéey mos. fii buñ daan liggéey mos li fi nekk coow li dong doo xam lu muy toll. fii doo nga ne minimum ay 100 et quelques personnes fi daan ñëw. waaw loolu moo ne nag fekk kenn. ren moom anecdote lay doon. waaw lu ñuy fàttaliku. dañ koy nettali waaw. léegi mooy décortiquer si. lañ yëkkati ne liggéey jotuñu si. mais bu fekkee ne stock yi dañ koy am ni xam ne même jour bi sax da ngay mën a am benn stock fii ngay jëlee yóbbu ci machine yi su ko defee jigéen ñi yóbbu ci dépôt bi fii nii fi la ñuy toog. di décortiquer dañuy am littéo léeg-léeg bu fekkee ne ñu liggéey normal. 120 150 dañ koy am. par personne. minimum 10 tonnes jëm 12 tonnes. dañ koy liggéey. waaw bu dee ci jigéen ñi. jigéen ñi ñoom par journée lañ leen di fay wala dañuy bàyyi ñu liggéey semaine bi wala mois bi. par journée lañ leen di fay. journée la ñuy fay. jigéen ñi dañuy am possibilité mën a xëy. bu midi jotee sax bu la soobee nga mën a wàcc. parce que mi nga am ay horaire muy aju ci sa disposition. sa liggéey li mu laaj rek. fallait que nañ daan def bu njëkk xam ne da ngay jël gerte gi yóbbu sa kër loolu moom amatul da ngay ñëw toog fii trier rek ngay def. liggéey bu simple la da nga yor sa plate wala nga yor benn table. di lay rek wóoy gerte gi lay lay boo beesee après boo ñëwee. ba pare xollit yi nekk fee kemb gi mën a nekk. waaw xollit yi moom fa lay nekk ci sol bi. dañ koy génn ci biti. xollit yi moom après lan mooy njëriñam. xollit yi day waa Sococim. danañ ko di jënd léeg-léeg.
mais nag prix yi njëg yu suufe nag lañ koy jënd. du de chaque fois de temps en temps. non non léeg-léeg daanaka du am njëriñ sax du bari lool. waaw. fii moom jamono yi gerte daan am fii gerte gi daan ëpp lii. waaw bis boo ci ñëwee dañ daan am 2 jours yu ci ne dañ daan chargé. minimum da ngay am 40 tonnes wala 50 tonnes. 4 jours yu ci ne da ngay am 40 tonnes jëm 50 tonnes. bis bu set da nga am 2 camions wala 3. amuñu heure bu ñuy wàccee wala. même boo dogoon ba 1 heure de matin boo ñëwee benn nag fekk oto bi day chargé wala oto buy chargé. mi ngi noonu mbokk yi ginnaaw bi ñu defee ab doxantu bu néew daal di xool sëñ Mbacke ab liggéeyam fii ci Naylul Maram naka la demee xool nañ gëstu nañ waxtaan nañ ñun ci nit ñi dundee ci bërëb bi ginnaaw loolu Serigne Mbacke émission bi mi ngi ci waxtu jeex lan nga bëggoon a wax ci loo xam ne laaju ñu la ko woon ak say kàddu tàggatoo yu mujj lan lay doon. waaw ñu ngi leen di sant. te di leen gërëm ci déplacement bi nga xam ne moom la leen déplacé wu pour fekk si ñu fii ci entreprise Naylul Maram. di waxit ne réew mi bu kenn ku ci ne nekkee fi benn barab di doxal la mu yor rek benn scène la boo xam ne lépp day daal di ci dox. xëy na nag am nañu jafe-jafe ren ba liggéeyuñu ngeen jàppale ñu ngir suñuy kàddu jote fu ñu wër la kàddu li ñuy wax rek loo xam ne waxuñu ko ci wala boog waxoon nañ ko dañ koy fàttaliwaataat mooy président de la république. ak ministre de l'agriculture ak mboolem ñi nga xam ne filière arachidière bi ñoom ñoo ko ŋànk nañ bàyyi xel ci nit ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir filière bi te nekk ci biir Sénégal te xam ne filière bi yaatu na loolu yaatu koo xam ne nañ leen boole ci ñiy doxal mbir mi kon dana mooy gën. loolu daal la ñuy ñaan te bëgg ñu jàppale ñu ci bu baax te it ñu taxawal plateforme boo xam ne ñëpp danañ ci bokk baykat beeg baag si ci ñun ñi danañ ci bokk ñu di ci waxtaan parce que réew mi ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. am réew nag buñ ko bokkee te mënuñu ko séddoo dañ koy péncoo mooy nañuy toog di ci waxtaan ba lu ñu jël décision ñoo xam ne benn loo xam ne si dana ci lor kenn amu ci président wala ministère bi wala ñi nga xam ne ñoo ko ngënket xam ne kon dañoo war a nekk ndey ji seex yoo xam ne dañoo yilif fi ñëpp ndax gis nañu bari yooyu xew ci réew mi yoo xam ne ñàkk liggéey rek moo ko indi. am réew moom bu ñu amee bu ñuy liggéey jàmm di fa am. mais bu ñu liggéeyutut nit mu dundee am ñax di jéggalu ci kàddu yi lépp lu ci damm. salaamaaleykum wa rahmatullah. jaajëfal leen bu baax a baax mbokk internet yi doon bàyyi xel senevision.com cant ak ngërëm daal di ñeel maam Thierno mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu caméra bi Arona Cissé nekkoon ci wàllu réalisation bi Seyda Sounias moo nekkoon ci kaddu gi jaajëfal leen bu baax a baax ñi ngi woon fii ci Touba Darou Tanzil entreprise u Naylul Maram ñu seetsi woon fii suñu jëwriñ gi di sëñ Mbacke Lo jaajëfal leen jox leen dig daje ëllëg ci beneen numéro waar wi ci jeneen jàmbaar jeneen dóorkatu waar bu mel ni Serigne Mbacke Lo. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi Cheikh Sow ñëpp naan ko neex soow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex soow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen.